bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu ñëw ak yéen ci xadiisu ñeenteel kon alxadis arrabi an Sahl ibn Saad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ataani dikkal ma Jibril alayhi salaam fa qaala tam wax yaa Muhammad aish dundal maa chita lu la soob fa innaka naka yow mayitun aji faatu nga wa ahbib soppal man chita ku la soob fa innaka naka yow mufaariquhu aji teqalikoo nga ak moom waamal jëfal maa chita lu la soob fa innaka naka yow majziyun ku ñuy fay nga bihi ci moom tuma qaala topp mu wax yaa Muhammad sharaful mu'min taddangal ak aji gëm yàlla qiyaamuhu mooy ak taxawam bil layli ca guddi ga wa izzuhu ak teddam istignaa'uhu mooy ak doyloom xanin naas waris nit ñi. xadis bi xadis bu am solo la. Sahl ibnu Saad moo nettali ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne Jibril dama dikkaloon ne ma yow Muhammad dundal lu la neex waaye da nga faatu bëggal ku la neex ba lu la neex waaye da nga tàqalikoo ak moom defal lu la neex waaye da nga xam ne des na la ko fay. kon ab jullit dénkaan bu njëkk bi day jàpp ne lu mu yàgg ci àdduna rek dana faatu suñu borom ne innaka mayitu wa innahum mayituun kullu nafsin daa'iqatul mawt mën naa ñëw nag bett ko lool moom faatu wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt fa yaqulu rabbi lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun min as-saalihin mën na ko bett lool moom faatu. bu ñaareel bi mooy ab bil kon day gëm ne lu mu mënti bëgg rek ci àdduna baa ku mu bëgg dana tàqalikoo ak moom lu mu mënti bëgg baa ku mu mënti bëgg ku dul yàlla dana tàqalikoo ak moom xanaa ak jëf ju baax ba yóbbu mu bëgg ko lool ndax moom du tàqalikoo ak moom moo koy topp fu mu jëm rek bu faatoo bu dekkee lépp rek moo jëfam ju baax lay àndal waaye lu dul lool rek dana tàqalikoo ak moom ak lu mu ko bëgg bu ñetteel bi nag jullit bi day gëm ne lu mu def ci àdduna des na ko fay loolu alxuraan bari na ci laaye yu koy tegtale lool laaye yu bare bari yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida ak wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar yeneen laaye yu bare bari yoo xam ne day wane ne jaam bi li muy def ci àdduna lu mu néew rek moo xam lu baax la moo xam aw ay la des na ko fay ni ko Jibril waxee yonente bi ma yaamal mitqaala darratin xayra yara ma yaamal mitqaala darratin charra yara kon nay seet bu baax li muy jëf ndax des na ko fay moom. Jibril teg ci ne ko Muhammad na nga xam ne de bokk na ci teraanga ki gëm yàlla bu guddi jotee mu taxaw di naafile di déeyaale ak boroomam maanaam mel ne kër ji mu nekkoon ci bëccëg ci mbirum àddunaam bu guddi jotee mu daboo ko taxaw di naafile di déeyaale ak boroomam wéet ak moom di ko jaamu foofu nga xam ne moom kenn gisu ko yàlla rek a koy gis. loolu lu yàlla bëgg la lu yàlla gërëm la boo demee ci alxuraan da nga fa fekk tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimma razaqnaahum yunfiquun borom daa tagg lool ñi koy def ñi nga xam ne bu guddi jotee daal di sori lal yee dem taxaw di jaamu yàlla ak di déeyaale ak ñoom ndax loola la ci gën a màgg mooy day jëf ju nëbb joo xam ne yàlla rek koy xam jëf ju sell lay doon loolu tax yàlla gërëm ko lool moo tax suñu borom nëbbu ga ñuy nëbbu seen jëf ju baax joojee da leen di nëbbal nag tiyaaba yu baree bari xéewal yu baree bari yoo xam ne bu ëllëgee bu ñu dajee ak ñoom bu ñu dajee ak suñu borom la leen ko yàlla fay mooy fala taalamu nafsu ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kaanu yaamaluun ak ba mu ne innal muttaqina fi jannati wa uyun
aaxidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfirun. loolu moom yàlla da ko gërëm lool. fu mu tuddee ña koy def rek da leen tuddal xéwal gu bare bari gum leen war a fay ak tiyaaba ju bare bari tagg leen lool it. kon Jibril ne yonent bi loolu mooy bu guddi jotee jullit bi bu guddi jotee mu taxaw di naafile di déeyaale ak boroomam loolu bokk na ci teraangaam ak darajaam. ba mujj nag Jibril daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Muhammad xamal ne day bokk na ci teraanga yi ki gëm yàlla ak darajaam mu amuk doylu, bañ a geestu mbindeef yi, bañ a geestu lañ yor ci seen loxo, soxlaalul kenn dara. benn yàlla defal ko mu yor lu ko doy sëkk ba soxlaalu kenn dara, ba bu yorul lu ko doy sëkk it yàlla defal ko doylu xol nga xam ne lu ko yàlla séddee da koo gërëm doyloo ko bu baax a baax. la nit ñi yor mu bàyyi leen ko, bañ koo geestu bañ koo bëgg. loolu moom lu am solo la ci ab jullit. moo tax Jibril ne ko loolu bokk na ci teraangay ab jullit ak darajaam. yonent bi daana ko ñaan allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afaaf wal ghina. Al-Hasan al-Basri daana wax lu am solo ne nit ñi moom daa waxoon laa tazaalu kariman ala nnaas aw laa yazaalu nnaasu yukrimunaka maa lam tataata maa fi aydihim fa idaa faxalta istaxafu bika wa karihu xadiisak wa abgaduuka. ne nit ñi duñu dañ di la jox sa wàccuwaay, di la fonk, di la teral li fekk nag moom bàyyee nga leen lañu yor bëggoo ci dara. waaye nee na soo tàmbalee yóotu lañu yor rek di ci xër di leen ko laaj da nga daal di mujj woyof toll ci ñoom, duñ la tegati fenn, duñ bëgg sax waxtaan ak yow, dañu mel ne ku la bañ rek.